bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabilalamin walsalaatu walsalaamu ala ashrafi alanbiyaai walmursalin sayidina wa mawlana muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi dawi radani wa tamkin bokki jullit yi ñuy seetaan bokki taalibe yi ñu ngi am mbégte di leen nuyu ci barab bu tedd bi di jumaay Tuuba di leen ndokkeel di leen ziyaara ci weeru tedd bi di weeru safar ñu di ci ndokkeel Cheikh Sidil Muxtaar al xalifatul aam li taifatil muridiya di ci ndokkeel mboolem taalibe murid yëpp waaye di ci ndokkeel mboolem julit yëpp ñu teewaat fii tey nag fas yéene seq jataay ak Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Karim di ko ñëpp xam fii ci Touba muy koo xam ne ay yëngatoom mi ngi jëm ci jàng ak jàngale ak jataay yu demee nii li nga xam ne nag moom lañ ci fas yéene waxtaane incha allahu taala mooy alchamailu lmuhammadi min xilaali kitabaati cheikh jikko yi nga xam ne moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi indee ci biir mbindam sëriñ Bassirou bismillah. jërëjëf alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin sayidina wa maulana muhammadin al makin wa ala alihi wa sahabatihi wa tabiina lahum bi ihsan ila yawmi ddin bokki jullit yi teew fii ci jataay bi ak bokki jullit yi teew ci jataay yi ànd ak nun ci seen xel moo xam ci biir réew mi la ñu nekk wala ci bitim réew ñu ngi leen di nuyu ba gën a sell di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu di leen ndokkeel ci bés bu màgg bi ñu dëgmal muy bésub màggalu Tuuba di bés bu sëriñ bi digle woon ñu di ko ci santale boroomam ma di ci occasionné di siyaare mboolem jullit yi mboolem taalibe yi di siyaare mboolem ñi ànd ak ñun mbégte mi di ko bégle sëriñ bi sëriñ Abdou Lahad kon nuyoo baa ngi noonu yi nuyu mbokki taalibe bu baax rek. jërëjëf sëriñ Bassirou kon dañuy daal di dugg rek ci waxtaan wi sëriñ Bassirou dañoo gis ne noonu lislaam yi dafa mel ne ñoom seen xeex bi nga xam ne ñi ngi koy xeex lislaam dañ koo gën a tënk ci ñaari jubluwaay benn bi mooy alquranul karim benn bi mooy jëmmi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu bëggoon a xam nag ci ñaar yooyu di jëmmi alquranul karim ak jëmmi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nan la leen Sëriñ Tuubaa jëmmale ci biir mbindam ngir jàmmaarloo ak noonu lislaam yooyu nga xam ne ñooy xeex lislaam. jërëjëf Sëriñ Abdou Lahad laaj nga laaj bu am solo bu mat di bàyyi xel bu mat di jàngat jamono bu ne ndax li nu gën a seetlu mooy noonu nga ko waxe mooy noonu diine yi ñaar yi ñu gën a songu ak seeni ngànnaay mooy alquran ak jëmm yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loolu tàmbalewut sax ci jamono bii nu toll bu yàgg la bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam feeñalee woote bi ca Makka tuumaal nañu ko moom ci jëmmi boppam ni dafa dof tuumaal nañu alquran ni ak njabar la tuumaal nañu ko ni ab waykat la tuumaal nañu alquran ni asatirul awwalina la maanaam ay caaxaan la yoo xam ne ñu njëkk ñaa ko dajale woon rek mu doon xeeti lépp léegi mu mokkal ko di ko wax mu mel ni loolu rek mooy répété wu jamono bu ne ba ay jamono nu déggoon fi ay journalistes yu nekk ci Danemark bind ne dañuy ñaawal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye ba ma ko déggee dama ne ñoom ñaawaluñ yonente bi seen bopp la ñuy ñaawal ndax am na lool xel mu tilim rek koy gàntu
am na nu nit di mel xel mu tilim moo koy gàntu mu mel ni ka ñëw jóg ngir ñaawal jëm yonente bi dafa mel ni boppam lay ñaawal ndax dafay wane rek nu mu gàtte am xel ak nu mu gàtte xalaat ak nu mu ñàkk a nitee loolu la déggoon nañ ko ay jamono ginnaaw bi it déggaat nañu ko booru ami rek waaye noonu ñu am ab jàngukaay ab école muy Cheikhul Khadim radiallahu anhu sëriñ bi dafa mel ni dafa jiitu jamono ndax fii nga xam ni jamono bii nu toll ñaar yi gën a rëy nga xam ne mooy téye dini islam te mooy alquran ak jëmmi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu mel ni noon yi ci lañ gën a jàng jëm ci lu ko tëlimal ak lu ko yàq ak lu ko yàq ci xeli nit ñi bu ñu xoolee mbindi Serigne Touba dafa mel ni ñaar yooyu mooy yi ko gën a ñor ci moom mu ñëw ngir défendre leen maa ngi jàng xasida Jasbul Xulub mu mel ni bi mu tàmbalee bi mu sante yàlla la mu ko sante mooy alquran ji mun wàcceel te mat sëkk mën a defar tey ak ëllëg bam ne alhamdulil xaqil mubin man kawnuhu li yabin alal kitaabil mustabin la wax waaw mu mel ni bi mu tàmbalee rek li mu njëkk a sant yàlla mooy alquran mu mel ni kon loolu li ñuy tuddee antimissile la muy ña jóg ñoom di saboté alquran di wax ne asatirul awwalina la di wax ni la demee naa la demee moom mu ni man li may jëkk a sant yàlla mooy téeram bu mat sëkk bi waaye ba mu jàllee yët bu jàllee bu xasee génn ci alquran rek yonente bi sallallahu alayhi wasallam la ci teg bi ma xoolee xasidaam googu yi mu tuddee jasbul xulub li allaamil xuyub gis naa ne buñ ko doon tënk dañuy wax ne sëriñ bi ci juróom-ñetti tomb la ko tënk ginnaaw bu mu defee muxaddima bi te mooy sant yàlla julli ci yonente bi junj jikkoy yonente bi junj lum jariñ adduna bi ni historiens yi def waxtaankat histoire yi di def muy di tàmbalee ca jëkk muy gane adduna moom tàmbalewut foofu moo tax na benn kilifa bu daan wax ne Sëriñ Tuubaa li munu jiitoo mooy ay teggin la ñu ëppale ndax mboolem la ñuy jàngat ci jëkk juddug yonente bi moom am njàngatam tàmbale woo ko foofu daf ko tàmbale rek ci laylatu mawlidin nabi guddi gi judd bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gane adduna ci la tàmbale ay waxam moom laylatu mahwi riye bi laylatu mahwi taa bi wa tuhrisi taasumi bi xan na jaatu di wax ne léegi guddi la goo xam ni dafay far ay bàkkaar guddi la goo xam ni day far ay sikk guddi la goo xam ni ak pajug ajo ngi ci guddi la goo xam ni ak mucc ngi ci noonu la tàmbalee maa ni kon jës xam ne day mel ni waxul nii la juddoo wala naa la juddoo waaw dara mel ne yooyu amalu ko solo waaye li ko amal solo mooy judd gi li mu mën a andil waaw kay bi nga xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam gane ne adduna foofu mu tàmbalee rek am na kilifay diine yoo xamante ne dañ daan wax ne li mu rawee mooy ay teggin la ñu ëppale waaw muy tàmbali tagg yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak juddoom mu tudd ko waaye bi mu ko tuddoo it la ca am ca ay xar baax mu tuddaale ko loolu lépp dafa am lu mu nu jubloo jàngal ñun dañuy jàngal kan mooy yem yonente bi sallallahu alayhi wasallam kan mooy jëmm ji nga xam ni yàlla daf ko wàccee ci kaw suuf ngir mu xettali mbindeef yi ci jafe-jafe yi ñu daan dund mu mel ni mboolem xar baax gu am ci guddi googu yonente bi sallallahu alayhi wasallam juddoo sëriñ bi daf ko leeral loolu mooy tomb bu njëkk bi mu dem ba ci biir mu tagg yonente bi ci bindu boppam ndax suñ borom dafa xereñ ni mu ko defalee bind bu rafet ci kaw noonu la defee ay jikkoom mu rafete noonu moom sallallahu alayhi wa sallam sëriñ bi tagg ko ci mboolem lu ñuy taggee nit rek tagg na ko yonente bi sallallahu tagg na ko ci bind tagg bi mi ngi tàmbalee ci wal xalqa faaqa xuluqa kal xalqi wal tusallim ni ko moom moo kawe mbindee fii ci jikko ni mu leen kawee ci bind bi mu demee bay tudd maanaam ni bind bu rafet bi ko suñu borom bind mi ngi ko tàmbalee ci xat kaana zaata wa suti
fi l qaddi jaali sotuti walam yakun bil mufrati walam yakun bi adam di wax ne suñu borom daf ko bind mu doon koo xam ne dafa digg doomu mag ñi sëriñ bi yarit magi sëriñ Tuubaa yi dégg lool am njàngaleem ndax noonu mu tënkee yonente bi ci ni gàttul woon guddul woon ëppul woon ñuul ku xeesul mokkal nañ bayiru sëriñ Moussa Ka boo xam ni dafa mel ni rek noonu sëñ bi waxee rek daf ko wax ci wolof bu leer muy gàttul guddul xeesul woon ñuulul yaram war a tax cëram yee mat sëkk buy dox sut leen la waaw mu doon lu xar baax ni léegi noonu la ko sëriñ bi gis na yaakaar naa indi na ci lu mat fukki bayit ak nangam yoo xam ni bindub yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la ci tagg gannaaw bi mu andi ay jikkoom jikko yi mi ngi ko tàmbalee ci wa huwa akmalul wara xalqan wa xulqan zahara wal mislu qattu lam yura walan yura fi chiyam mu wax ni jëmm jooji muy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom waxut sax de ka nga xam ne dafay jéem a ñaawal yonente bi kooka moom sëriñ bi waxut ak moom nun ñii lay waxal ngir xamal nu kan mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu defee bu baax li am solo ci ñun mooy ñu déglu am njàngaleem ka nga xam nag da koy ñaawal ñu jàpp ni boppam lay ñaawlu waaye ñaawlu ko moom danoo xamal ne yonente bi mooy ki gën a mat ci mi defi ci bind ak ci jikko daal di wax ni ku mel ni moom mësta feeñ mukk ci mbindeef yi te dootu feeñati ba abadan mësta feeñ mukk ci mbindeef yi te dootu feeñati mukk daal di nag tàmbali nag di dugg ci jikko yi mi ngi tàmbalee ci ahmaduna rahmatuna muy rahma te suñu borom tagg ko ci alquran ci rahma fa bima rahmatin min allahi linta lahum walaw kunta faddan galida alqalbi lan faddu min hawlik sëriñ bi muy tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ne ahmaduna rahmatuna la wax sunu ahmad mii mooy sunu yërmande daal ne hamiduna ni'matuna muy tudde ko hamid daal ni mooy sunu xéewal te muy xéewal it nag ndax ku xam histoire lan la yonente bi fekkoon ci kaw suuf ak fan la jëlee adduna bi ak fan la ko yóbbu da nga xam ni xéewalu waxuma la sax xéewalu jullit yi waaye xéewalu ko adduna bépp la waaw mu ni ni'matuna daal ni mahmuduna farhatuna mu tudde ko mahmud ni mooy sunu mbégte mu tagg ko ci beneen jikko bu am solo muy aljoodu ak tab wal joodu musri diyami mu ni ak tab bu xeeb diyam buñ koy wax dañ naan mooy ay taw yu tëppale une semaine di taw léegi lam war a mën a andil adduna bi ci naataange tabuk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dépassé na lool waaw dépassé na moo jël musri diyami léegi noonu la ko taggee ci bind noonu la ko taggee ci jikko noonu dafa mel ni jas bu lu xar baax la nag ndax dafa mel ni da ci résumé histoire yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax bi loolu jàllee tudd na ci xaswatu Badr da koy tagg-tagg bu yéeme ndax nee na qad qaama xayrul bashari wasta xiyaari zumari ila dawi takabburi kal badri wasta anjumi waaw mu ne jëm ki gën ci mbindeef yi mi ngi jóg ca digg kuréel yi jëm ca ñooñee doon rëy rëylu nag mel ni aw weer ci biir biddiw noonu la melale yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci biir saxaaba yi waaw léegi nag noonu la résumé Badar ba mu jeex waaye mu jàll it tudd gàddaay gi ba ci gàddaay gi yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak xarbaax yi ci am wa min xawaariqa bada maa xaasa xaarul muqtada salla alayhi man hada bihi zawi tafahumi bi ankabootin andi ci jargoñ ba nga xam dafa ñëw lëndal yonent bi sallallahu alayhi wasallam maanaam xarbaax yi ca am ci gàddaay gi lépp mu tudd ko ba mu jàllee nag xasida googu mu daanee la ko ci tudd al isra wal mi'raj man la ko tuddee ak yonente yim dajeel ak nañ ko jiitale xad baata yaxriqu tibaaq fi lleyli qaasida wifaaq wal anbiya bi ittifaq laa qawhu bi takarrumi daa di wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi fanaan di xotti déele yi yonent yëpp daje nañu ak moom teral ko waxtaramu ñu teral ko wa qaddamu wa karramu wastaslamu tawaaduan wa azzamu li qadrihi almuhtaram tawaadau is arafu rutbatahu wa sharafu noonu la tagge yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci rañaan gi mu rañaanoon bi muy dem bay jeexal téere bi nag mu jeexale ko ci taggaat alquran
nga xam ne kon téere bi njëlbeen gi sant yàlla ci alquran la bi mu demee bay jeexal téere bi mu tagg alquran wax li muy jariñ jullit yi mu mel ni kon moom anti-missile la ci noonu yàlla yi nga xam ne dañoo jël jëmmi alquran ak jëmmi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngir di ko ñaawal Serigne Touba bi mu ñëwee ab liggéeyam fi mu gën a jëng jëm mooy alquran ak jëmmi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu wax ne axdimuhu za xidmatin li ahmada damay liggéeyal alquran di liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sëñ Abdou Lahad loolu mooy li nga xamante ne feeñ na ci jës bu bi ci ay jikko yoo xamante ne sëriñ bi tudd na ko ak taggagum tagg alquran ci jëlbeen gi tagg koy ci mujj loolu murid yi war nañu ko bàyyi xel loolu am solo. jërëjëf sëriñ Bassirou dafa mel ne ni nga tënkee xasida ak Jazbul Qulub mooy ni mu tëddee nga leeral ko leeraleen wu am solo te mooy wax nga ne sëriñ bi daf koo ubbee ci sant yàlla ci alquranul karim mat gi mu mat mu jox ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu andil ko jullit ñi ngir ñu war koo jëriñoo mu mel ne lépp lu jullit bi di yittewoo ci dunduk addunaam ak goog àllaaxiraam mu ngi ci biir alquranul karim yàlla nag tegtal gi nga xam ne tegtal nañu fi ñu mën a jaar ba jariñu jaaree ko ci alquran kon yoo ne ñu sant ko ci alquranul karim ginnaaw bi itam mu wax ñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xabal ñu la nga xam ne xam ko ci moom danañu amal njariñ te loola mooy ñu xam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nan la meloon ci jëmmam ba mel ne dañ la koy portrait tegal la ko sa kanam ngay jàkkaarloog moom muy melo yooyu nga xam ne moom la ñu wax ci jëmm ji waaye melo la itam ci jikko yi ba nga xam ne soo ko gisul it loo jóg jëm ca mën ngaa caa natt nan la ca daan doxe tudd nga fi léegi ab lewetaayam tudd nga fi ak tabam tudd nga fi ak baaxam ak yeneen ak yeneen ak yeneen mu mel ne suñuy seet kon lam doon wax ne wa huwa akmalul wara day feeñ ci bindub yonente bi xalqan wa xulqan nag moo xam ci bind bi moo xam ci jëmm ji ni mu gën a mate nit ñi ci bind ci taar bi ci njekkaay bi daraam ëpput daraam yeesut lépp yam mel lu ne mel na mu war a mel te ne fa mu war a ne noonu la mel itam ci jikko sëriñ bi foofu dama la fay delloo benn laaj mooy ni nga xam ne sëriñ bi liggéeyale na ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci biir mbind moomu jëme ko ci mbinde fi jërëjëf sëriñ Abdou Lahad laaj nga laaj bu am solo ndax ca jamono yee ci gannaaw am na ay murit yu ma doon waxtaan loo ci Abdullahi wa Xadimu Rasulihi ni ma lan mooy Abdullahi wa Xadimu Rasulihi ma ni la Abdullahi wa Xadimu Rasulihi daal mooy ñaari garab yi nga xam ni mépp meññet mu ñu watte fii ci biir toolu Sëñ Tuubaa bi di ko jariñoo fii ci àdduna ak mépp meññet mu ñu ci wattee fas ko yéene jariñoo ëllëg ci ñaari garab yooyu la meññe muy garabu Abdullahi wa Xadimu Rasulihi sëriñ bi dafa andi rek ñaari baat yooyu tënk ci léppam amul daraam lu ko gën muy jaamu yàlla la di liggéey yonente bi waaye man leen loolu bu ñu ko bëggee dégg ñi ngi koy déggee ci ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne afdalu kalimatin qultuha ana wan nabiyuna qabli laa ilaha illallah baat bi gën ci baat bu ma wax man baat bu gën ci baat bu yonente yi ma jiitoon waxoon mooy baatu laa ilaha illallah man leen nag baat boobu mooy bi gën ci bu ñuy wax waaye ana jëf ji gën ci ji ñuy jëf jan la mooy al ubudiyya mooy jaamu yàlla kon baat bee mooy bi gën ci bi ñuy wax waaye jëf ko mooy jëf ji gën ci ju ñuy jëf foofu nag la Sëriñ Tuubaa teg tànk mooy jaamu yàlla mooy ubudiyya man leen xidma xaadimu rasul lan lay tekki liggéeyal yonente bi lay tekki ñaari baat rek la jubloo junj foofu mooy alquran ak sunna alquran ak sunna dafa jubloo andi jaamu yàlla ci alquran ak sunna ñaari point yooyu léegi bu ko defee sunna buñ ko waxee xidma boobu la ca jëkk mooy taxawal sunna si yonente bi sallallahu alayhi wasallam leeral ko ba mu leer naññ tool bi bu fekkee dafa fekkoon yoon wi booy mu bay ko ba mu set mu jaar ci yoon wi di ko wane loolu mooy bi jëkk ci xidma bi Sëriñ Tuubaa léegi nag xidma bi jaamu yàlla la liggéey maanaam julli ci yonente bi la ak tagg yonente bi sallallahu alayhi wasallam xam nga
maa ngi lay wax léegi ni la gis bu daanaka siira yonente bi sallallahu alayhi wasallam sëñ bi tënk te bi mu ko tënkee dafa am luñ ciy jàng léegi beneen xasida moo waxoon naa la ni la léegi mag ñi dañoo déggoon jàngale bi sëñ Tuubaa ba li mu wax ci arab ni dañ ko wax ci wolof bu leer ni ñu mën ko dégg comme ni ma waxee woon ni sëñ Musaa Ka dafa wax léegi bi sëñ bi ne léegi xat kaana zaata wassuti fil xaddi jaali suuti sëñ Musaa Ka ne gàttul guddul xëysul loon ñuulul yaram war a tax cër mi yomat sëkk buy dox sud la yàllaaw sëriñ bi mu ne léegi yonente bi sallallahu alayhi wasallam yaftarru fii asnab tisaam kal barqi aw habbil ghamaam wa daxkuhu yajlu dhalaam ka surujin fii zulami xam nga ni ko sëñ Musaa Ka détaillé dafa wax ni muñam ga day saf melax guy këf ci xiinu marax ree xam nga gàcceel na lamp gaa si yàlla waaw mu dal xam baax loo xam ne léegi naka noonu jës bu boobu jàllee mu tënk ko ci histoire yonent bi sallallahu alayhi wasallam leer la ko noonu jëkkee alquran mujjee alquran def yonent bi ci diggante bi xasida gi ñu tuddee mawaahibu naafiya fi ma daay shaafiya lu xar baax la ci tagg daanaka sax mësi su gis lu mel ndax dafa tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xasida googu ba xasida gi àgg te tuddul tur bi waaw te tuddul tur bi boo xoolee alquran